dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc dëgër këcc góor luñ ci bëgg mooy bu dëgër ba bu dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement ou médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër kay. Dibiterie Uba pour la première fois dibiterie professionnalisée professionnel u ndawal mosoo ko dégg de am suñu marinaadu bopp am suñu cafka bopp am suñu secret bopp na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret noonu la dibiterie Uba amee ay secret dibi Uba saaf yàpp Uba méchoui Uba poulet Uba pigeon Uba pintade Uba bool Uba kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00 fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57 fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba fa poulet neexee mooy dibiteri Uba te nag kaay ma wax la dibiteri Uba commandeel ñu livrer la fa nga ne bu la neexee tamit nga toog sa kër Korité defal say commande Tabaski defal say commande boo amee xew defal say commande booy dalal ay nit defal say commande nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog doo defar dara dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi. bu mu bindoon Serigne Saliou mu jël ko jox ma loola sëñ Mbacke la dina ko sara sëñam daal mel nañu bëgg a jàng ba am diplôme bi gën a mag ci hydraulique ci wàllu ndox ba pare jox la Serigne Saliou yëkkati maa war a mën Bougane délégation waa Walfadjri yëpp Bougane ñëw nañu sa rak sa jigéen sa xarit madame Thiam moom itam Bougane ñëw na nga nekk kenn ci moom di magam di góoram di conseillam di féeteem nekk sa lépp waaye mu ngi tamit nekkoon kenn ci moom nekkoon jigéenam tabarakallahu moom yegg si na ak délégation bi man dem te yëpp Serigne ji la du ay mbokk itam Serigne baa ngi nii ñu ngi koy kontaan baax Bougane bismillah oustaz toogal Bougane sa jigéen itam Dia Awa délégation Walfadjri kontaan nañu ci yéen si seen góor seen xarit yéen fu ngeen nekk bàyyi ngeen xel Bougane suñu yoroo suñu télévision yéen ngeen seen télévision waaye fu ngeen fekk dëpp leen micro li ci war ngeen def ko seen diggante Bougane suñu kilifa nag ñëw na yegg si na léegi koo xam ni ñun ñëpp jaar nañu ci loxo muy Babacar Diagne directeur télévision te léegi yàlla dogal na muy jox ko muy saytu lii génn ci télé yi ak fu muy génne ak fu muy jaar muy Sénégal waaye Serigne Babacar wi la kuy wut ak góor na nga ko gis kuy wut bu baax na nga ko gis Babacar Diagne
ku dëgg la. waaye toujours daf may wax ni bu coow baree na nga xam ni sama diggante Bougane dara moom koo yàq tey mu ñëw jaale si yal na yàlla fay la sa taxawaay rafet la leeral mbooloo mi démb président Macky Sall woo na Bougane waxtaan ak moom masawu ko xamal ko ni ko jot naa it léegi premier ministre daañu jaale si Karim Wade fa mu nekk woo na Bougane jaal ko yebal délégation ñu ñëw Idrissa Seck jot na Bougane jaale ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko te dëkk ak moom woo na ko jaale ko yebal waa këram démb bi opposition bi yëpp ñu ngi fi woon waaye diggante Bougane ak président Macky Sall dafa am lu ma ci xam te nekk ci diggante bi te Bougane di góor te gëm yàlla wéeruwul ci kenn ku dul yàlla moo tax borom réew mi lu coow bari mu ne bàyyi naa Bougane xel am na jom te mi ngi liggéey kon bu Babacar Diagne ñëwee war nañ koo leeral loolu bu ko defee tabaarakallaahu ajaratu ay sa njin nañu leen bàyyi ñu ñëw mooy délégation Sen TV nga xam ni ñoom ñii tey ñoo ñàkk seen patron ñu def délégation bu rëy ñëw ñoom itam ni dañuy jaale si seen patron amaana sax moom it nekkoon kenn ci ñoom itam ñu ngi nii di ñëw àndante ak seen bu meilleur programme bi nga xam ne tabaarakallaahu ci Sen TV la. ñu àndandoo rek Bougane sa njaboot ngi nii di la jaale tabaarakallaahu Bougane ñii nag sa délégation la di waa Sen TV waaw Mouhamed waa kër Cheikh Abdou Fatah Mbacké Gaïndé Fatma ñu wax si noonu Cheikh Mamadou Moustapha mi toog ak jotaayam ànd ak mboolem ay rakkam mi ngi ànd ak rakkam Serigne Cheikh Amadou Mbacké mi Serigne Abdou Fatah di jotaayam Serigne Cheikh mi ngi ànd ak Serigne Mbacké Soxna Lo mi Cheikh Abdou Fatah tudde woo ñiram tudde magam Serigne Mbacké Mouhamed mi ngi saafante nag ndeysaan ak seen taalibe seen xarit Alaaji Baara Gueye lii de Mbacké sagu na lool lii de Serigne Abdou Fatah xolam sedd na lii Serigne Mbacké Mouhamed xolam sedd na Alaaji Bougane xolam sedd na Mouhamed Bougane amul lu Serigne Mbacké jaal yaayam di ko jaal ay mbokkam yëpp moom soxna moomi dee nag dafa metti moo tax arab yi tuddee ko helaat mooy ni dee metti am na loo xam ni faaw nit ki jege la nga mën koo yëg waaye président Bougane yàlla dafa am lu mu sant yàlla am lu mu teg yàlla am ku mu joxoñ te mooy rasulullah yàlla def ko mu gën ci lu yàlla bind mu yonent bi alayhi salaatu wa salaam président Bougane yonent boobu nga xam ni wóor na la ni su nekkul woon ak moom ñun du ñu am suul na juróom benni doom moom rasulullah yonent boobu suul na soxnaam moom soxnaam mooy yëg moomu ngeen wàlle mooy Seydina Khadija waa Makka wekk ko Sayyidatuna Khadija waa Makka rus ko daan ko woowee ab Tahira daan ko woowee ab Sayyida moom Sayyidatuna Khadija jël borom këram yonent bi dimbali ko yàlla boole ko moom mu am ak moom juróom benni doom Khadija moo jur Roqaya
Khadija jur Zeynab Khadija jur Umm Kulsum Khadija moo jur Fatima Khadija jur Abdullahi Khadija moo jur Xaasim waaye Sayyidatuna Khadija doom yi mu am ak Rasulullah yi amul ku ci am 30 ans Yonent bi amul doom bu am 30 ans Roqaya mi nga xam ni mooy taawam ñi ni Zeynab Roqaya 28 ans la dund Fatima bintu Rasul mi jur ñëpp pour surafaaw yi 29 ans la dund Umm Kulsum dund 22 ans président kon président Bougane ñu ngi lay masawu bu baax a baax maa ngi ñëw ànd ak Oustaz Modou Fall moom sunu kàddu mooy kàddoom yow président Bougane da ngay sunu wëllëre di sunu soppe di sunu xarit boo amee naqar ñun ñëpp ñu am naqar soo amee bànneex Sénégal yëpp daanu ko am ndax sa doxin wala sa jikkoy bokk maa ngi jégalu ci kàddu yi bu baax a baax sunu xarit bopp Mouhamed Mbaye Serigne Am Diop moom itam ñu ngi koy jàll sa Mouhamed Mbaye di ko masawu Serigne Babacar Diagne sunu soppay bopp DG sunu lépp sunu nijaay Alhaji Abdoulaye Mbaye Peex moom itam ñu koy masawu di ko ñaanal yàlla yàlla yokk dëgëral wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu